jërë ngeen jëf tey dañu doon waxtaane en CDD gàmmu Daaru Salaam bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal jouru Mawlud ñuy nuyu bu baax xalif bi di ko ndokkeel te di ko sargal ci bés bi CDD bi nag permettre nañu poñ yi nga xam ne ñoom la ñu soumettre alhamdulilah li ci gën a bëri am nañ ci ay solution yoo xam ne suñ ko doxalee am nañ yaakaar ne organisation gàmmu bi dana jaar yoon am na si nag yoo xam ne xëy na dina laaj ñu daal di ko jottali kilifa yi nga xam ne ñoo ñu féete kaw ndax ñu mën ko satisfaire li ma bëggoon fàttali rek mooy nga xam ne ñoo war a ñëw fekkee gàmmu gi ñu bàyyi ko xel te observer les mesures barrières beneen bi mooy ci wàllu organisation am na ci ay poñ yoo xam ne yu jar a bàyyi xel bu baax a baax la yépp am solo sax mais am na si yoo xam ne bëggoon naa ko fàttali rek ba ci jiitu mooy wàllu sécurité sécurité du mbiru service de sécurité yi kese mbiru ñëpp la ba tax na ñi fay ñëw ak comité d'organisation bi ñu ngi leen di ñaan ñoom tamit ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo yor sécurité bi assainissement aussi waxtaane nañ ko UCG dina fa ñëw lëkkaloo ak mairie bi jàppale leen ba dëkk bi mën a set laata gàmmu gi ak après gàmmu gi wér-gu-yaram bi aussi lu ñuy bàyyi xel bu baax la lépp lu ci war danañ ko def prépositionné ay ambulance teg fa aussi personnel bu doy pour ñu mën a saytu wér-gu-yaramu nit ñi waaye ni ma ko waxee rek ñu bàyyi xel bu baax mbas mi mooy tandiku jël les mesures qu'il faut ndox mi aussi volet bu am solo la ndax dëkk bi dafay màgg ñi fay ñëw tamit dañuy yokku kon dafay laaj ndox mu baree bare am na nag château d'eau bu bees bu ñu fa def su yàlla defee ñu mettre ko en service am nañ yaakaar dana am lu bari lu mu améliorer ci mbiru ndox mi waaye terewul tamit état na mu daan def rek dana fa indi ay moyens supplémentaires lu mel ni ay citerne pour que ndox bañ a manqué courant bi aussi lu am solo la ci wàllu événement yu mel ni Senelec dina def kéemtulaay kàttanam jërëjëf